a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. kon bii moom mën naa ni kaang yi ñoo ko moom daal fukki xale ak ñaari kon spécial pour ñoom ndax bu nee sama kaang rek ñoo tax ñuy wax. saa kaang dama sagal sama xol bii da koo seral moo tax ma koy defal wile way ngir di sant ko. tajwid de man na ko te maxaarij ya man na ko ndigal ya def na ko du maxaarit ma aaya ko. day dal bu dee tari di ko yeexal ni kuy jëri du ngiing bu dee tari di ko leeral ma déggu ko. siggee ca jukki ba dañu ko woonde ñor na ko buy jàng jom ja tax sama xol neex ma sopp ko. ma teew na mi defe bu ma wuutee na lay defe du xaar ma wuute fa ba mu def lool defoonu ko. wàccee damay jege bëgg maa tax damay bége maa jum bëggëddu ko sama xol jeex ma rëccu ko. du toog di jay yaxu wala muy xoole kom raxu kaang mii sama loxo du ma jum mos ba dóor ko ko. gudduk xelam ma nag fu mu génnee ca njàng ma xelam ma réer na ko ngone gaay wàcc jàpp ko. riwaaya warsh ba fu ca dib ruq xam na ko mokkal ga day dëgër demi bër fa tuloowu ko. idgham bi gunna ya idgham ghayr gunna ya saa kaang da koy joxe na mu dikkee nda xam na ko. tanwin ya day dikk dana andit saakina ya izhar ya day dikk lu di ixfa mu jox la ko. du romb aaya ya ju mu yeggal ca lay taxaw waqaf da ko ñeme fu mu yegg seefa wan la ko. du cof ca màdda ya lu ca mel sax ni jaa aka xëccal la jaaga moom ba mu doy sëkk jox la ko. xamee na xarfu da du la wax mukk saalika la dii la lay waxit ku la wax moom la siidu ko. xamee na xarfu za du la wax mukk saalimiin ak tooñu tomb ko ku ko wax saade yàqu ko. xaaloon ku mas ko yat ku ko wax aamu weddi ko aynun ñu mas ko yat ku ko wax xaamu lànku ko. alhamdulay saxe ku ma jàngal waxal la ko alhamdulay tere ku ma jàngal mu bàyyi ko. aynun ga jàpp ko la mu tollool di aalamiin kuy jàng xaalamin lu mu taatan ma këpp ko. xaaloon ku tomb ko la mu tollool di xaalidan xaagaa ngi yow xarit ku ni xaadim de wax na ko. xaaloon ku tomb ko ku ko wax xaa de yàqu ko saakaang ma xam na ko du ko wax xoonde doonu ko. aynun ñu tomb ko ku ko dóor yat mu nekk xa bindal ma xaalibin bi la baat kaang ma xam na ko. xoof gaa ngi mas ko yat ku ko wax xanga lànku ko ndax xoola qaa'ilun ga ca yuusuf du xam nga ko. ak raa ñu tomb ko ku ko mas yat mu nekk za razina diw turam ku ma jàngal xamal la ko. jàngal ma anzala bu la neexee nga damma ko. wa zulzilu ngi nii ba ca kasram ba am na ko. ak sinde yomb na ku ko mas yat mu nekk sa ay saala saa ilun ku ko tooyal makaata ko. siin nag ndegam wowul ku ko yan yattanaa ko sa jàppal ni tooñ nga ko lu ko tooyal de soppi ko. siin tooy la mas ko yat ku la waaj lan la ne ko sha min sharri ma xalaq bu la weddee nga wan ko ko. kon dañ koy dagg bañ a guddal insha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.